salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk internet Universel Vision yi ñi nga amaat kontaan ak mbégte di leen nuyu di leen ziara di leen jaajëfal di leen baalu àq ci tabaski gi ñu génn di leen baal àq di ñaan yàlla subhaanahu wa taala boo leen jéggal ñaan yàlla na ko yàgg teewe ay at yu bëree bëri di nuyu mbokk internet Universel Vision yëpp fépp waaye nekk di ñuy bégg rek di ñuy safoo di ñu seetaan ñu ngi lay béggee di la safoo ñun tamit ni ñu koy waxee saa su ne rek seen mbégte mooy suñu yitte bu ko defee rek seen émission kaay laaj la ngeen ànd ko ak seen mbokk Alioune Badara Al Amine ñu fay ko ak suñu Oustaz Malick Mbaye Bolle Oustaz ñu ngi lay nuyu di la ziar di la bàyyi nga nuyu mbokk internet Universel Vision yi ginnaaw buñ la baalu àq ci julli gi ñu génn. aoudu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki biir réew meeg mbokki bitim réew asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu noo ngi leen di ziar yi yell suñu diggante ak yéen si Alioune Badara Badiane ñu teg nuyoo ci sa loxo nga nuyul ñu say téléspectateur ñëpp nuyu waa Universel Vision ñëpp tàmbale ko ca DG ba ci man mi ci gën a suufe waaye ñu nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi topp seen bi ak ay programme am di leen déwéniti ci julli gi ci tabaski gi ni ko wolof yi di waxee yàlla nañ ko yàlla fekkeloo at yu bare bare ci profito di wax ñëpp nañ ñu baal xaq ñun baal nañ ñëpp yàlla boole ñu baal amiin incha allah si Alioune Badara xam nga kuy wax ñu di la déglu del bareel di baalu àq ndax wax noonu mu yombee làmmiñ ñuy yëkkatiku ak di dal noonu la yombee nga wax loo xam ni mën nga cee gàddu àq te yow kenn yaay wax waaye àddina bi nga jàkkaar lool wax jooju nga wax ko ba daaneel te amul kenn koo jam lu yombul moo tax ñun ñiy wax ci micro yi jàkkaarloog peuple bi baax na léeg-léeg ñu leen di balu xaq ku ci yëg ni am na lool mës nañ ko wax mu xaw la vexé mu xaw la gaañ ñoo ngi ciy balu xaq ñëpp loolu du woon suñu jubluwaay Seydina Alioune Badara Badiane. jërëjëf Oustaz mi ngi noonu comme ni mu ko waxee rek ñàkkul ni def nañ fi njuumte ci émission yi fi weesu yëpp wala ñu wax fi loo xamante ni waruñu ko woon wax ñu ngi koy jégalu mbokk téléspectateurs yëpp ginnaaw bi ñu ko jégaloo yàlla mi ngi noonu seen jotaayu kaay daaj la ñu ngi koy fekkoog suñu Oustaz Malick Mbaye Bolle ni ñu ko daan defee saa su ne ñu dellusiwaat tey rek si beneen jotaay fas yéene jottali question yi fi nekk incha allahu taala Oustaz répondre ko Oustaz première question bi rek kii nee na ci wàllu tarixa bi lay laaj nee na mi ngi laaj ndax kuy werd ndax bu nit jógee ca àll ba fay nuyu la ne salaamaaleykum wa rahmatullah ndax da nga kaa war a wax waaleykum salaam fay ko nuyoo wala nit tisooli daal ni alhamdulilah nga dégg ko ndax da nga kaa war a wax yarhamkallah ak yu mel noonu loolu lay laaj ba xam kiy werd may nañ ko mu def ko. tabaarakallahu subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Alioune Badara fay nuyoo farata la alquran moo nu jàngal auzu billahi min alsheytaani rajim wa ida xuyyitum bi taxiyatin fa xayu bi axsana minha aw rudduha wa ida xuyyitum bi taxiyatin fa xayu bi axsana minha aw rudduha yàlla nee nanu nun jullit ñi buñ leen nuyoo na ngeen fay nuyoo waaye sax fayin wi na gën a rafet biñ leen joxoon bu ngeen amul bu gën a rafet biñ leen jox ngeen delloo bu mel ne biñ leen jox kon fay nuyoo farata la aywa farata la nag buñ ko waxee mooy loo xam ne boo ko deful da ngay am daan de farata moom boo ko deful da ngay am daan de waaye nag si naalin am na ñaar fukki bërëb ak benn wala ñaar fukki bërëb ak ñaar yoo xam ne bu ci nit tolloo kenn du ko nuyu bërëb yooyu ñuy tere ku fa nuyoo boo fa nuyoo fay la du farata ndax yow sa nuyoo gi dañ ko doon aaye dañ ko doon tere comme sa nuyoo gi yow dañ ko doon tere kon war ngaa xam ni fay la it fii dañ koy tere dégg nga ko am na ay bërëb yooyu bu fa nit tolloo du fay nuyoo ndax foofa dañuy tere ku ko nuyu dégg nga ko bërëb yooyu am na boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Abul Abbas Ahmad ibnul Hasan
Shafii daf koo tënk ci ay abyaat ni raddu salaami waajibun illa ala man fi salaatin aw bi aklin suxila fay nuyoo daal farata la d'accord waaye ba mu des bërëb yi may bëgg a wax koo xam ne daa taxaw di julli moo xam farata lay julli moo xam naafila lay julli nga ñëw nuyu ko kooku du la fay kon kooku fayam nuyoo du farata wala koo xam ne da nga ko fekk muy def yëfi mbuubeen da nga ko fekk muy xewlu nga fekk ko muy xewlu toog toogaay bu yiw sukk téye ndab li di xewlu nga ñëw tiim ko naan ko asalaamaaleykum du la fay kazalika ki jël potub ndoxam teen di naan nga fekk ko mi ngi sax pot bi nga naan ko asalaamaaleykum du la fay koo xam ni dafa toog di jàng alquran baa mu toog di def ay ñaan tàllal loxoom ni boromam wala mu toog di zikar di werd nga ñëw ni ko asalaamaaleykum du la fay foofu léeg-léeg sunu mbokk yi bañ yii fi mag ñi indi léeg-léeg ñu bëgg cee potoxlu ni ñoom tiijaan yi sax léeg-léeg da nga leen di fekk ñu yor kurus boo leen nuyoo sax duñ la fay te fay nuyoo moom farata la fay nuyoo farata la bañ koy wax waxuñu la kuy werd ku toog di zikrullahi ko kenn du ko nuyu boo ko nuyoo ak fayam la du farata de dégg nga imaam bu taxaw ci kaw min baram di xutba nga ñëw naan ko imaam salaamaaleykum du la fay ujaaj ba ca màkka di aj wala muy umra di wër kaaba gi naan labbayka allahumma labbayka nga dab ko ni ko salaamaaleykum du la fay ay bërëb la bari nañ ca la bokk koo xam ni dafa jëfandikoo aw ñollu mooy sàngara ba màndi taqalikook sagoom moo la romb ne la badara waay salaamaaleykum waay kooku bul ko fay koo fekk mu toog ci bërëb di jëfandikoo loo xam ni ak mooy yàlla la te mooy yàlla gii mi ngi koy moy ci publiquement kooku dañ la doon tere nga romb ko di ko nuyu nga romb ay nit ñu toog di jëw bu leen nuyu nga romb ay nit ñu toog di carte xaalis bu leen nuyu nga romb ay nit ñu toog di toox lu bon bu leen nuyu ñoom ñooñu ku lu ci nuyu bul ko fay fay googu du farata am na boo xam ni moom fay gi sax daa xaram moom mooy jigéen joo xam ni ma nga parfum wu ma nga sañse ma nga sax bàyyi yenn ci ay cëram ci biti moo ñëw bëgg a dugg ak yow ci buntu waxtaan ñëw ni la salaamualeykum ak ni ñuy waxee leem seen baat neexal ko dégg nga regeju la biiñ la bu ko fay de ndax buntu lay ubbi boo xam ni bu ubbi ko fitna mën na caa juddoo ay bërëb la yooyu ku ca toll bu la kenn nuyu ku la nuyu bul ko fay léegi ndem fay nuyoo mos farata la te bërëb yii ma la wax dañ fay tere fay nuyoo kon bërëb yii ma la wax boo fi déggee ku tisoo li ni alhamdulilah bu ko ni yarhamukallah ndax loolu moom sunna la ndem farata jee lañ fiy bañ tey kon sunna si waxee noppi dégg nga ko kuy julli kuy werd boo déggee ku tisoo li ni alhamdulilah jarul nga naan ko yarhamukallah aywa mu des nag waaw booy werd ñu nuyu la nga fay wala ngay werd am ku ni tisoli daan ni alhamdulilah nga ni ko yarhamukallah yow mi ko fay nuyoo ci sa biir werd mbaa nga delloo ko yarhamukallah ci sa biir werd loolu yàqul sa werd yàqul alhamdulilah gi nga dégg ni ko yarhamukallah yàqul sa werd waaye asalaamualeykum gi nga dégg ni ko wa aleykum salaam ci sa biir werd yàqul sa werd am na nag boo xam ne day yàq sa werd mooy nga toog di werd am ku ñëw ni salaamaaleykum salaamaaleykum waxul asalaamualeykum kooku nuyugul xam nga kooku boo daggee sa werd naan ko maaleykum salaam sa werd yàqu ndax nuyuwuñ la li nga wax it du fay nuyoo Seydina Alioune Badara Badiane bu dee si julli nag oustaz nga ki nit ki tisooli nga ni ko yarhamukallah nga ni ko yarhamukallah loolu it yàqul sa julli kiy julli dégg ku tisooli ni alhamdulillah yaa ngi ci julli nga ni ko yarhamukallah loolu yokkoo ci julli gi wàññiwoo ci julli gi yàqoo julli gi Seydina Alioune jërëjëf oustaz mi ngi noonu